Mai 2019, Galawar, what's up? Shout out to Beppo Dobo Kanbe. Y'all gonna know. It's your boy from the thing. Alright? I say bu magbe. Yo le jeliko. Ale bi waru le yo. Zongar bi di flow de fer pour ne ma galawar moy bon. Ma ne loubes. Dazel be bu secteur pour test. Ale bu bes. Ne ma gagne wa ta fir chen. Fe ne loubes. Ne yengel fep. Galawar de fe yengel fep. Dego ma dan. Yengel fep. Galawar de fe yengel fep. Ko aya wal sa momme. Noir moy bomb yo xol jeliko 2019 coupe yu wari ñu rom 30 ans lañu celebrate lañu fexé manko doon ben waxi tous suñu jëme fin na fepp di fatte bu dara sel ñoo yëngu di yëngal fulo di first fuñu tégué bal bi di football turbine ñu xumbal normal ñoy king fepp lañu pëndal tassal zone 5a tak ci rip ba neen jarul ñu lay wax ñu no kan finalu dañu ko min doute pas sugal gagné reen mom ñoy régné dem ba jeex saltal fepp chop len comme beñé doute pas tugal gagné bom mi nak dañu ko mané arbitre siffle ñu dal sa kaw wan la li ñu la mané yo la jeliko ané bi waru la yo zone noir bi di flow de fepp né ma gëla war moy bom ma ne lu bes jazzal be bu secteur bu test dalé bu bes né ma gañu wa ta fir chess fe ne lu bes ñoy yëngal fepp yo té gëla war da fa yëngal fepp ñëpp ci ambaat soxla wul fi mister ambaat xatte ndaw dara ndaw ne lepp di ben mo fi mën xaat mënañu wuté ci gis gis warul tax ñuy non non bis ci xol yi jamu ju sax li ñu soxla moy mbolo fi ñu yagg tek suñu bëtt yox la nañu ko jëli sama gaay bu dara sét na and ak dolu ju bari tank ak tank bop ak bop mbagang mbag na dal ñokoy def amul saral ay ca bok nako dal kuy jëf man kuy wax kuy dara man kuy saga na mbedi jaax saf saf zone noir fi baxna na mag ji jitu xale yi top warul am ku sisu only love lañu soxla ci 3 mois bu ko yanul disul yo la jeliko ale bi warul yo zone noir bi di flow de fer pour ne ma gela war moy bon ma ne lu bes dazel be bu secteur bu test ale bu bes ne ma gañu wa ta fir chess fe ne lu bes ne yengal fep hey gela war da fa yengal fep Dego ma da, yengal fep, hey. Gela war da fa yengal fep, wow wow. Yengal fep, hey. Gela war da fa yengal fep. Dego ma da, yengal fep, hey. Gela war da fa yengal fep. Dego music. I say Galawar. Finaliste 2019, big up ñepp gaay. Big up Abdul Pa Tafangiran. Miss Baba Gana Sala Maham. Malik Chubu Aladji Mboj. Raymond Alès. Bandi Fass. Pambay bu Galawar. Big up President Thomas. And Pabje Kors. Big up ñepp way. Noto ragal amul saral amul len lu ni loxol fi grandi jegi yox la jali lu ñu mom ale gele war he ay se gele war jom fit full of fire mom moy gele war gene de ken duru mané he gele war yox la jali lu ñu mom ale gele war vous pouvez le faire never give up gele war lu mu metti metti fi dañu rendi jeg rendi jeg yox la jeli lu ñu mom ñu rendi jeg rendi jeg amul loxal amul salat rendi jeg rendi jeg kem galay loris ousman ernest omar matar serin fal salam par amendaw chandum choba la vie femme saja papa fay modjuf Merci Tala Sergueï Noël, Noël, Noël Aïe, c'est Aïe, c'est Gelewa Son
Ah, Elmar's a king. From Gelewar, Domi Gelewar, fear the lead. Shout out to Bepo Dobu Kanbe. Y'all are gonna know. It's your boy from the thing. Alright. I say Bo Magbe. Yo, le Jeliko. I never be worried on you. John Noir, be the flow, the fair for them. I get a war, my bomb, and the look back. Dazzle, Bepo Sector, full test. Dali Bube. Name a guy, you watch out, get a chance. Friend of the best. No younger, Feb. Your day. Thank you.
Bonne nuit.